إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أيها الإخوة والأحبة فإن القرآن كتاب عظيم وهو الكتاب على الحقيقة المشتمل على ما لم تشتمل عليه كتب المتقدمين من العلم العظيم والحق المبين فهو يزيل جميع الشكوك وبه الهداية إلى الضلال والشبه وبه الهداية إلى سلوك الطريق المستقيم وقال جل وعلا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم يخبر الله جل وعلا عن شرف هذا القرآن وجلالته وأنه يهدي للتي هي أقوم للتي هي أعدل وأعلى من العقائد والأعمال والأخلاق فمن اهتدى بما يهتدي إليه القرآن كان أكمل الناس وأقومهم وأهداهم في جميع الأمور وقال جل وعلا كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد يخبر الله جل وعلا أنه أنزل هذا الكتاب على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم لنفع الخلق أي ليخرج الناس من الظلمات من ظلمات الجهل والإشراك إلى نور العلم والإيمان لكن ولا ينال هذا الفضل وهذا الإنعام إلا بإرادة الله ومعونه ولذلك قال الله جل وعلا بإذن ربهم ثم فسر النور الذي يهدي إليه هذا القرآن وقال جل وعلا إلى صراط العزيز الحميد أي إلى الصراط الموصل إليه جل وعلا أي إلى الصراط الموصل إلى دار كرامته جل وعلا mbokk julit ni ñaan da xam ni lii di alquranul karim téere bu màgg la téere la boo xamante ne dafa làmboo loo xamante ne téere yëkk jiitu làmboo wuñ ko woon ci xam-xam bu mag bëri waaye tamit ci dëgg bu biir looloo tax alquran bi nekk loo xamante ne dafay ñëw di teggil doomu aadama bi lépp loo xamante ne xeetu sikk sàkk la waaye tamit dafay gindi doomu aadama jëlee ko ci sànkute jëlee ko ci lépp li nga xamante ne ay xeetu lënt-lënt la noonu tamit lay jindee doomu aadama
jëmale ko ci yoonu yàlla bu jub bi. looloo tax mbokki suñu borom azza wa jal wax ñu ci téeréem bi di xibaare teddaangeeg alquran ak màggaayam ak dayo bi mu am ba tax na mu ne alquran ji de moom dafay gindi jëmale ci lu gën a kawe ci lu gën a màgg ci ay xeetu gëm-gëm ci ay xeetu jëf waaye tamit ci ay xeetu jikko ba tax na képp ku gindeeku képp ku sàkku gindeeku ci alquran kooku dafay mujj nekk ka gën a maandu ci nit ñi ka gën a jub ci nit ñi waaye tamit ka gën a diggu doomu ci nit ñi ci mbooleem mbiri noonu tamit mbokki lañu borom bi azza wa jalla ñu ba léegi ci téere bi ni moom moo wàcce alquran bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir lan ngir njëriñu nit ñi ngir nit ñi daal di gën ci lëndëm réer ak bokkaale yàlla waaye tamit mu jëmale nit ñi ci leeru xam-xam ab ngëm yàlla bu jub kitaabun anzalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur waaye mbokk yi ngëneel boobu yàlla mu ne ñu ngëneel boobu xéewal boobu kenn nag du ko mun jot lu dul ci coobar yàlla ak dimbaluk yàlla loolu tax yàlla wax gannaaw loolu de bi izni rabbihim loolu de mu ngi amee ci coore bi loolu nag du amee mukk nag lu dul ci coobare borom bi azza wa jal gannaaw loolu mbokk yi borom bi azza wa jal mu daldi firi leer ba nga xamante ne alquran foofu lay jëmee ki nga xamante ne moom sàkku na cee gindee ko fan la koy jëmee fi mu koy jëmale mooy yoon bi jëm ci yàlla ila siratil azizil hamid fi mu jëmale borom mooy yoon bi jëm ci yàlla fu mu jëmale borom mooy yoon ba lay yeggale ci këru teranga ba yàlla di fayee jaamam yi ëllëg yowm alqiyama ibadallah arraziya kullu raziya annahu yujadu aqwamun yuqalliluna min sha'ni hadha alquran wa yaquluna liman hawlahum alladhina da'ufat uquluhum هذه كتيبات وأبيات فاقت القرآن وسادته شرفا وأعلته في العلم والفضل ولذلك مثلوا هذا القرآن بأنه قشر والقشر فائدته قليلة وإن وجدت وأما هذه الكتيبات والأبيات لب ونوى وهو الذي ينتفع به المرء انتفاعا كاملا وهؤلاء قسم من الناس ويقابلهم صنف آخر جعلوا شعارهم نوعا من أنواع الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام وهي صيغة محدثة مخترعة بدعة لا أصل لها في دين الله عز وجل وذكروا لها شروطا وفضائل ومزايا لا تجدها في كتاب الله ولا في الصلاة ولا في الزكاة ولا في الصوم ولا في الحج والمجتمع بين هؤلاء وهؤلاء هيهات أن ينتفع هذا المجتمع بكلام ربهم انتفاعا تاما mbokki musiba bi dëgg musiba mooy jamono ji dafa am ay doomu aadama yuy tuuteel alquranul karim ñu koy tuuteel ba tax na ñuy wax ñi leen wër ci ay doomu aadama yoo xamante ne seen xel dafa gàtt lool lan lañ leen di wax téere yu ndaw yi nekk ci ay way nekk ci ay abyaat ay poème ay way téere yi raw na alquranul karim jiitu na alquranul karim ci teddange sut na alquran ci xam-xam bi ci nekkul ci alquran ngëneel bu ci nekkul ci alquran looloo tax ñoom ñooñu ñu misaali alquran ni alquran de xott la rek xott nag njëriñam bëriwul doonte mën nañ cee fekk njëriñ amma seen téere yu ndaw yooyu seen abyaat yooyu lubbun yooyu le mooy ñam bi mooy la am solo dëgg moom la nit ki mën a jëfandikoo ñii benn kuréel la ci doomu aadama yi mu ngi seen wet nag beneen kuréel boo xamante ne def nañ mandarga bañ leen di xamee benn façon ni ñuy jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam
mu nekk nag façon boo xamante ne duñ koo sos duñ koo fent bidaa la ci diine amul benn cosaan ci lislaam ñu koy baamtu guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci biir jàkk yi amul cosaan ñu daal di jël façon boobu ñuy jullee ci yonent bi mu nekk lu ñu sos ñu daal di ciy teg ay shuruut teg ci ay ngëneel yoo xamante ne doo ko fekk ci alquran doo ko fekk ci julli doo ko fekk ci koor doo ko fekk ci benn jaamu yàlla bu yàlla yoonal waaye nag société bi moom mu ngi ci diggante ñaari kuréel yi nit ñi ñu ngi ci diggante ñaari kuréel yi kañ la nag aka nag la sore dana sore lool doomu aadama yi wala boog société bi ñu daal di jëriñu dëgg-dëgg jëriñu ci wax bi nga xamante ne moom seen borom azza wa jalla wax na ko ci alquran ngir ñoom ñu daal di ciy jëriñu ibadallah wallahu jalla wa ala yukarriru wasf hada alkitab wa qala jalla wa ala kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa allah kitabun fussilat ayatuhu ay uhkimat ay uhsinat wa utqinat sadiqatun akhbaruha عادلة أحكامها فصيحة ألفاظه كتاب أحكمت آياته ثم فصلت أي بينت بيانا في أعلى أنواع البيان من لدن حكيم خبير أي من رب حكيم يضع الأشياء في مواضعها خبير مطلع على الظواهر والبواطن لماذا أنزل الله هذا الكتاب ولأي شيء أنزل هذا الكتاب ألا تعبدوا إلا الله ألا تعبدوا إلا الله أي ألا يدعى ولا يرجى إلا الله ولا يستغاث ولا يستعان ولا يستعاذ إلا بالله ولا يستسلم إلا له ولا يتوكل إلا عليه mbokki borom bi azza wa jal dañul di bamtu melokaanu alquran ji ba tax na mu ne moom borom bi azza wa jal téere bi kitaabun uhkimat ayaatu kitaabun azim téere bu mag uhkimat ayaatu aay yi nekk ci loolu borom mu ne matal nañ ko taaral nañ ko leeral nañ ko dayop fa gën a fa leer gën a kawe ngir lan xibaar yi ci nekk yu dëggu la atte yi ci nekk lu mandu la waaye tamit kàddu yu ci nekk dafa leer dayop leer ñu daal di koy leeral fa leer yem ngir lan moo tax yàlla azza wa jal mu daal di wàccee téere bi leeral ko taaral ko matal ko allah ta'budu illa allah ngir lan borom bi mu ne allah ta'budu illa allah ngir doomu aadama yi bañ a ñaan keneen ku dul yàlla di ñaan yàlla di yaakaar yàlla di sàkku ndimbal ci yàlla di sàkku wollu ci yàlla di sàkku muslu ci yàlla di jébbalu ci yàlla bañ a jébbalu ci keneen di wéeru ci yàlla seen biir ak seen biti bañ a wéeru ci keneen allah ta'budu illa allah wa qala allahu azza wa jal inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'bud allaha mukhlisan lahu ddin ala lillahi ddin alxaalis borom bi mu ne ñu ba léegi mbokki ci téere bu tedd inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq ay anzalnahu ilayk ila man huwa ashrafu alxalq wa atqaahum wa akmaluhum ilman wa amalan wa axlaaqan wa ra'yan wa sawaban inna anzalna ilayka alkitaba ulima bidalik annahu ashrafu alkutub biman unzila ilayhi wa anzalnahu bilhaq inna anzalna ilayka alkitab bilhaq ay wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal wa bilhaqqi anzalnahu ay li amri alibad wa nahyihim wa iqabihim wa thawabihim wa bilhaqqi nazal ay bisidq wal adl wal hifz min shayatin al-insi wal jinn wa bilhaqqi nazal mbokki mënuñu ba léegi suñu borom wax nañu ba léegi mbokki ci téere mbootaay bi nii moom moo wàcc alquranul karim ci kan ci ku gën ci doomu aadama yi ku gën a ragal yàlla ci doomu aadama yi ku gën a mat ci doomu aadama yi xam-xam ak jëf ak xel ak gisin ak jikko ci loolu dañuy xamee ni téere bi tamit moo gën a mat ci téere yi ngir ci kuñ ko wàccee moo gën a mat ci nit ñi ngir ci kuñ ko wàccee moo gën a mat ci nit ñi waaye téere bi mbokk yi borom nañu dañ ko wàccee ci dëgg anzalnaahu bil haqq ay téere bi ci dëgg lañ ko wàccee mooy lan ci dëgg lañ ko wàccee ngir muy digal jaam yi di tere jaam yi di dig ñu doon topp payoor di dëkku ñu doon mooy mugal wa bil haqqi nazal waaye tamit ci dëgg la wàcc ngir lan dafa wàcc ci mbandute wàcc ci dëggu
waaye tamit wàcc ngir sàmm doomu aadama yi ci shayatin al ins wal jinn ci ñiy réeral doomu aadama yi ci ay doomu aadama ak ay jinn kon boog jamono bi yàlla waxee lii ni moom moo wàccee téere bi bii téere ci yow yonent bi alayhi salaam mu daal di digal gannaaw yoon mu ne ko fa'budillah mukhlisan lahu din ay axlis jamia diinik min du'a wa raja wa tawakkul wa istislam lillahi rabbil alamin yow yonent bi kat jamono boobu jamono bi ñu wàccee ci yow téere bi kon boobu sellalal yàlla sa diine sellalal yàlla say mbooleen jëf sellalal yàlla lépp lu jëm ci wàllu ñaan wala yaakaar wala sàkku wallu wala sàkku xetliku wala jébbalu sellalal sa diine yàlla ala lillahi diin alxaalis ngir lan ngir borom bi azza wa jal moom la ñeel ad diin alxaalis ad diin alsaafi min jamii shawaib irtadaahu li nafsihi wartadaahu li safwati xalqihi tamassaku bi diinikum wa arifuuhu wa ahibbuuhu laallakum tuflixuun borom bi xamuñu gannaaw loolu ni diine bi ban diine ñaan yàlla yaakaar yàlla wéeru ci yàlla jox sa bopp yàlla jébbalu ci yàlla walis keneen ku dul yàlla bi la xeetu diine moom la yàlla tànn kat moom la yàlla tànn waaye tamit moom la tànnal yonent bi tànnal ko tamit bépp doomu aadama kon mbokk jullit yi tamassaku bi diinikum mooy leen seen diine jàpp leen seen diine dëgg jàpp waarifuuhu xam leen seen diine wahibbuuhu bëgg leen ko laallakum tuflixuun amaan na boo ndajeeg yàlla ngeen dajeeg yàlla ci melokaan boo xamante ngeen mën jot yërmandeem barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa nafani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim aqulu ma tasma'un wastaghfiru allaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ibadallah wa mimma la shakka fihi anna allaha jalla wa ala anzala hadha alkitab tibyanan likulli shay wa a'zamu ma bayyanahu allahu jalla wa ala fi hadha alkitab qadiyat at-tawhid wash-shirk wa qalla man yantabihu li hadha al-amr ولذلك تجد أناسا كثيرين يقرؤون القرآن ويقعون في الشرك بالله آيات كثيرة والله جل وعلا يحث عباده على العبادة يرغبهم فيها وتأمرك يا عبد الله أن تعبد الله بأن تفرده جل وعلا بالدعاء والرجاء والاستعانة والاستسلام والتوكل mbokk borom bi azza wa jal sikk sàkk nekku ni dafa wàccee téere bi nekk di leeral lépp lu am lépp nit di soxla ci leeral borom bi azza leeral na ko ci téere bi waaye lu gën a màgg ci lu yàlla leeral ci alquran ji mooy lu jëm ci wàllu jaamu yàlla kennal yàlla ci jaamu ak lu jëm ci wàllu bokkaale yàlla lii mooy lu gën a màgg ci lu yàlla leeral ci biir alquran ji waaye nag néew nañu koy bàyyi xel looloo tax ngay gis ay nit ñu bëre yaqra'una alquran wa yaqa'una fi shirk ñu ngi jàng alquran guddeeg bëccëg waaye terewu leen ba léegi ñu ngi tàbbi ci biir bokkaale yàlla azza wa jal terewu leen ba léegi ñu ngi tàbbi ci biir bokkaale yàlla azza wa jal alquran mbokk yi nga fekk ci ay aaya yu bëre aaya yu dul jeex kenn mënu koo lim borom bi azza wa jal di la digal jaam yi wala boog di ñaax jaam yi ci di koy jaamu mu ci xiirtal jaam yi di la digal yow jaamu yàlla bi ngir nga dali koy jaamu ci bananam ci nga jaamu ko ci ñaan ko ci nga jaamu ko ci yaakaar ko ci nga jaamu ko ci wéeru ci moom ci nga jaamu ko ci jox ko sa bopp ci nga jaamu ko ci jébbalu ci moom ayatun kasira ay ayat yu bëre ida fahimta hada fahman sahihan fa ta'ammal ma yatawaffahu bihi xalqun kasir wa huwa annahu la budda lak min shaykhin يكون الوسيلة بينك وبين الله ولا يمكنك أبدا أن تسلك الطريق الموصل إلى الله إلا به mbokk yi bu nekkee xam nañ alquranul karim la ko taxawoon wàcc bàyyi xel bu baax settantalal bu baax
kaddu gi nga xamante ne tey jii tey lépp ci doomu aadama yi ñu ngi koy génnee seen gémmiñ mooy lan mënta ñàkk li ñu lay wax mooy mënta ñàkk lan nga am sëriñ mu nekk sa wasila mënta ñàkk nga am sëriñ mu nekk sa wasila sa digganteeg yàlla munoo soobu yoon bu lay yëggale ci yàlla lu dut da nga am wasila boobu ibadallah الشيخ من تأخذ عنه وتحدث عنه وإن كنت تقصد بالشيخ هذه المعاني ففلان وعلان ليس شيخا لك شيخ لم يعلمك حرفا ولا كلمة شيخ لم يعرفك ولم يعرف من عرفك شيخ بينك وبينه 30 سنة 50 سنة 100 سنة إن هذا لشيء عجاب bu nekkee mbokki sëriñ li ñu xam ci baat sëriñ mooy koo xamante ne moom da ngay am looy soloo ci moom ci xam-xam looy jëlee ci moom ci xam-xam nga wëlbatiku di nettali xam-xam boobu la nga jëlee ci moom baatu sëriñ lii lay firi bu nekkee nag la nit ñi jublu jamono ji ci sëriñ wala wasila mooy li ma la wax kon de nit ñi amuñu sëriñ kenn amul sëriñ ñi ñi wax sëriñ ñooñu ñu sëriñ sëriñ boo xamante ne jàngalu la xarf jàngalu la kalima jàngalu la benn baat jàngalu la kalima sëriñ boo xamante ne xamul ku la xam sëriñ boo xamante ne sa digganteeg moom sa xanaa 50 sana juróom fukki at téeméeri at inna hada la shay'un ujaab bi la xeet sëriñ lu yéeme bi la xeetu sëriñ lu yéeme la amma in kunta taqsidu bi cheikh man yastaxiqu an yudaa lah wa yurja lah wa yustaslamu lah wa yatawakkalu alayhi fa hada laysa cheikhan bal huwa maabud amma nag yow mbokk mi bu nekkee da ngaa jublu ci sëriñ mooy koo xamante ne mënta ñàkk nga koy diis say soxla di wéeru ci moom di jébbalu ci moom di ko yaakaar àdduna ak àllaaxira kooku kenn du ko tuddee cheikh bal maabud kooku ku ñuy jaamu luñ koy tudd kooku ku ñuy jaamu haada yusamma maabudan kooku ku ñuy jaamu la nekkatul sëriñ wal amru saani wa huwa lil abd bi xaaja ila an yaj'ala baynahu wa bayna allahi wasaa'it ndax jaam bi dafa soxla mu def digganteem ak yàlla ña fa nekk ay wasila ña fa nekk ndax jaam bi dafa soxla loolu in kaana allahu jalla wala ba'idan anka la ya'lamu xaalak la yubsiru wala yasma fala in kaana allahu jalla wa ala aw in kaana law anna ahadan arhamu bik min mahabbati llahi iyyak fa naam wallahu jalla wa ala qad nafa hadhihi al-umur kullaha bal wa ma ashraka billah man ashrak kullu man yaqulu bi hadhihi al-umur aw ya'taqiduha innama asaa adh-dhann bi rabbil alamin awwalan wal mushrik asaa adh-dhann bi rabbil alamin wallahu jalla wa ala yaqul wa yu'adhibu allahu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat adh-dhannina billahi dhanna as-saw mbokki bu nekkee doomu aadama dafa soxla digganteem ak yàlla ñu mu fa def ay diggante dafa soxla wasila bu nekk digganteem ak yàlla wala boog forcé am ñu mu def digganteem ak yàlla loolu lu muy firi mooy bu nekkee borom bi azza wa jalla moom xamula mën nga kaa wut bu nekkee xamula mën nga kaa wut bu nekkee déggula gisula mën nga kaa wut bu nekkee tamit am na keneen ku ëpp yërmande ci yow ka borom bi mën nga kaa wut loolu yëpp yàlla dàq na ko mbokk looloo tax du wax kàddu yu mel nii yéen kàddu mooy doomu aadama mënta ñàkk digganteem ak yàlla am ñu fa def wasila wala leneen ngir kooku di dox diggante bi kàddu yu mel ni du ko wax kudul koo xamante ne moom asaa zann bi rabbil alamin dafa ñaaw njott ci yàlla doomu bokkaalekat boo gis la ko yóbbee ci bokkaale nag mooy asaa zann bi rabbil alamin dafa ñaaw njott ci yàlla loolu tax yàllaa dal dig ñaaw njott ci moom ëllëg mugal wa yu'adhibu allahu almunafiqina walmunafiqat yàlla mu ne moom yàlla dana mugal naafeq yu góor ak naafeq yu jigéen ñi
wal mushrikin wal mushrikat dana mbugal tamit bokkaalekat yu góor ak yu jigéen ngir az-zaalimiina billaahi zanna saw ngir ñooñu du ñoo ñaaw njott ci yàlla du ñoo ñaaw njott ci yàlla ibadallah in kaana allahu jalla wa ala ba'idan anka la yubsiru wala yasma fa alayka an tattakhidh wasa'id aw wasa'il baynaka wa bayna allah والقرآن جاء بخلاف ذلك وقال جل وعلا وإذا سألك عبادي عني فإني قريب bu nekkee yàlla dafa sore jaami bu nekkee yàlla dafa sore jaami ba du dégg du gis ba tax na ngay wut ña nga def sa digganteeg yàlla ngir ñoom ñuy déggloo yàlla wala di gisloo yàlla alquran ñëw na di indi lu wuteeg loolu yàlla di ñu xamal ni moom nekkut ku sore ba tax na as-sahaaba bi ñu laajoon yonent bi ñu ne ko waaw yow yonent bi suñu borom azza wa jal dafa sore ñu koy woo di yuuxu wala dafa jege fa nu naa ji ñuy deyaaleeg moom fa anzala allahu jalla wala yàlla wàccaay mu ne wa ida saalaka ibadi anni yow yonent bi buñ ma la laajee fa inni qarib wax leen ku leen jege la wax leen ku leen jege la ànd ak nekk bi may nekk ci kaw asamaan ci kaw arsh ku leen jege la ci dégg leen ak gis leen ak xam nañuy sàkk bu nekkee yow jaamu yàlla bi da ngaa jàpp ni borom bi azza wa jal xamul say mbir yëgal ni borom bi azza wa jal ci téere bi xamal nañ ni mbir yi nga xamante ne du ñu ay doomu aadama yàlla réeréewul seen mbir bay réeree mbiru doomu aadama yi wa qala jalla wala ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitabin mubin yàlla mu ne amul benn xobu garab buy wàcc ci garab ya nekk ci kaw suuf yépp illa ya'lamuha lu moom yàlla xam na ko borom bi dana xam mbiru xobu garab buy wàcc budul doomu aadama di réere say mbir ba ngay gis say mbir keneen ku dul yàlla ngir moom mu yeggale ko ci yàlla inna hada la shay'un ujab lii lu yéeme la ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin amul benn pepp yàlla mu ne amul benn pepp bu woow wala bu tooy bu nekk ci biir suuf lu dul moom yàlla xam na ko yàlla dana réeree say mbir ndax yàlla dana réeree say mbir wala dana fàtte say mbir déedéet wa in kunta ta'taqi ya abdallah anna hunaka ahadan arhamu bik min rahmatillahi iyyak fala ورد في الحديث الصحيح أنه قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي فإذا امرأة تسعى فإذا وجدت صبيا أخذته وألزقته وأرضعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أترون هذه طائحة ولدها في النار قالوا لا يا رسول الله قال لله أرحم بعباده من هذه بولدها bu nekkee da ngaa jàpp ni am na ko ëpp yërmande ci yow ba tax na ngay jublu ci moom fàtte yàlla déglul la yonente ni liñ nettali ci yonent bi alayhi salaam ci bés bi nga xamante ne am na ñu ñu jàppoon indi ko ci kanamam mu gis ci mbooloo moomu kenn benn jigéen boo xamante ne moom doomam réer na ko muy wër ay xale ci biir mbooloo mi mu gisee xale taf ko ci dënnam nampal ko yonent bi mu ne sahaaba yi atarawna haadihi taalihatan waladaha fi nnaar jàpp ngeen ni ndaw si dana jël doomam sànni ko ci biir safara ñu ne ko déedéet fa qaala alayhi salatu wasalaam lillahi arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha yërmande ba yàlla am ci jaam mu moo raw fuuf soxna si yërmande bi mu am ci doom looloo tax yow jaamu yàlla bi ida faalta asbab arrahma farju rahmatallah saa yoo demee ba soobu ci yoon boo xamante ne yaakaar nga ci am yërmandeeb yàlla yaakaaral yërmandeeb yàlla ak njéggalam yonent bi ba léegi mbokk yi xibaare nañu ci xabar bu wér ni inna lillahi mi'ata rahma ni yàlla am na téeméeri yërmande axada minha rahmatan wahidatan wa min dalika arrahma anzalaha ala aljin wal ins wal hawam
والهوام والسباع إلى يوم القيامة ومن تلك الرحمة يتراحمون يتعاطفون إلى يوم القيامة وأمسك عندك 99 رحمة فإذا كان يوم القيامة أكملها بتلك يرحم بها عباده المؤمنين وكان بالمؤمنين رحيما yàlla xamal nañu ni am na téeméeri yërmande benn yërmande la wàccee ci kaw suuf ngir nit ñi ak jinne yi ak bàyyima yi ak lépp luy fàddaat ñu ci yërmande seen biir ba yowmal qiyaam mu téye fa moom juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yërmande bu yowmal qiyaamee mu yéegal ak benn bi matale ko bële mu nekk téeméer yarhamu biha ibada ngir yërëmee ko jaam yi nga xamante ne ñoom duñ doon jaamu yàlla te daawuñu ko bokkaale ak dara kon mbokk ibadallah yéen jaamu yàlla yi kul man jaala baynahu wa bayna allah shaykhan shaykhan yataqarrabu ilayhi kama yataqarrabu ila allah wa yad'uuhu kama yad'u allah wa yarjuuhu kama yarju allah yatawakkalu ilayhi kama yatawakkal ala allah fa huwa mushrikun faqad ashraka billahi ashirka al akbar wa كاذب في هذه الدعوة والله جل وعلا يقول والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي أبدا إن الله لا يهدي أبدا من هو كاذب كفار borom bi mu ne ñu jaam yi nga xamante ne wutal nañ yàlla ay téete ay nden moo xam sëriñ la moo xam lu mën ci doon ngay sàkku jege jëmm jooju comme ni ngay sàkkoo jege yàlla nga koy ñaan comme ni ngay ñaanee yàlla nga koy yaakaar comme ni ngay yaakaare yàlla ngay tawaaf ci jàkkam wala ci xabram comme ni ñuy tawaafee jàkk yàlla ji ak kaaba yàlla ci ngay wër jàkkam wala ngay wër xabram comme ni ñuy wëree kaaba gi ngir kat ak tawaaf ibada wala yutaafu illa bi baytillahi jalla wala ngir wër kat jaamu yàlla wër jaam amul lenn ci kaw suuf la dagal ñu koy wër di si sàkku jaamu yàlla lu dul kaaba gi leneen lu ñu mënti wër moo xam njàkk la moo xam xabru la moo xam teen la moo xam garab la moo xam lu mënti doon leneen lu ñu mënti wër taqarruban min saahibi dalika almakan fa hada shirkun billah leneen la ñu mënti wër comme ni ñu wëree kaaba gi loolu bokkaale ma la ngir kat wër wër ngir sàkku jege mbir moomu wala borom mbir moomu loolu ibada loolu jaamu yàlla ibadallah wallahu jalla wala xayru mas'ul wa xayru ma'mul borom bi azza wa jal moo gën ci ki ñuy ñaan moo gën ci ki ñuy yaakaar wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain